xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Madiambal Diagne yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di bokk ci parti politique mi di paix la nouvelle responsabilité bi nga xam ne Amadou Ba moom moo ko jiite ci réewu Sénégal ginnaaw bañ jëlee akub mandat d'arrêt international daal di koy teg ci ndoddam jëmale ko ci ay luubal yu mu daal di amal ci réewu Sénégal kookee yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne lépp li nga xam ne da koo daal di dal jëmale ko ci coowalee ku ko daal di teg ci ndoddam du kenn ku du premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ni mel kii di Madiambal Diagne ne lu leer ba am moom mooy que ne principal responsable bu sabab ñu daal di amal akub complot jëmale ko ci jëmmam du kenn ku du Ousmane Sonko nee du juge nee du magistrat nee du ministère de l'intérieur nee du kenn waaye ne benn responsable la te moom mooy premier ministre bii di Ousmane Sonko kàddu yooyu Madiambal Diagne daal di yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne kàddu yooyu ay kàddu yu ko daanu sareet la te kàddu yu lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne moom alal bi nga xam ne Sénégal yi yépp ñoo ko daal di bokk la jël daal di koy lekk yoonu réewu Sénégal di ko ciy topp muy jël turu Ousmane Sonko di ko ci daal di jiital te kookee di Madiambal Diagne ginnaaw ba fooy Ousmane Sonko nekkee woon ci opposition bi ginnaaw bañ ko convoqué woon mu bañ a dem ci justice amul lu mu waxul woon ci jëmm kookee di Ousmane Sonko te Ousmane Sonko fii la toogoon bañ a uy ji justice waaye dawul woon génn réew mi moom nag oo nañ ko demul uy ji justice waaye nag def na le plus pire moom mooy que ne daal dinay daw génn ci réewu Sénégal jëfanam joojee nag day daal di firndeel kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon yëkkati ginnaaw ba mu daa nekk ci opposition bi ndax kookee da doon faral di wax que ne moom buy dee sax ci réewu Sénégal lay dee amul mbokk feneen fii rek la daal di am te xamaloon na Sénégalais yi tamit que ne am na ay autorité ak ay personnalité politique yi nga xam ne bu réewu Sénégal di doon waaj a tàkk sax lu ñuy njëkk a daal di def wala ñuy njëkk a daal di xalaat moom mooy jël seeni bagage taw daal di génn ci réewu Sénégal ndax réew mi en réalité ñorul ñooñee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.